Baay Abdu radiyallahu taala anhu li mu mujjee def ci tawassul ñaan yàlla ne ko defal ma nàngam maanaam poñe yàlla ne ko defal ma nàngam mu ngi ko def bésu alxames le 11 alxames àjjuma samedi mu waaj dimanche mu génn àdduna ci fajar li mujjee ñaan yàlla def ne ko yàlla rus naa dajanteeg yow ma ñëw nga naan ma Abdu safara suit na see di tàkk ci Casamance lan moo tax defoo ci yitte ba safara sa fay geeru Casamance بسنة خير سيدنا مسلمين قدر وحب فما زلت يا وارث المصطفى تقوم كريما إلى سببي أقامك رب الله كلما تبتغي إليه بجاه الهدي ومذهب خصره جده بخير صلاة على قول بسمات جامع يعني مولى سويد نقيسر المامور وطمن أقامك رب الله كلما تبتغي إليه بجاه الهدي ومذهب خصره جده بخير صلاة على سدس بأخمص إصلاح بلا خلل والله يجزيك خيرات بلا نفد آمين آمين يبارك الله آمين آمين صلى الله عليه وسلم آمين آمين والله ndeysaan آمين ناw du wilaaya mais encouragement la tashjia yal na yàlla boole ñu yëgu bi ñu ngi leen di wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu ginnaaw bi ñu sante yàlla julliwaat ci mawlaana rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaar di leen baal xaq di leen baal xaq di ñaan suñu borom tabaraka wa taala suñu ngont li yàlla ko yàlla nangu di ñaanal al muassis li hadihi al munasaba al islamiya al diiniya al tijaniya al tiwaawuniya al malikiya di alxaaj Mamad Samb taxamadahu llahu bi nuuri rahmati wa askannahu fi jinaanil firdaws bi jiwaari mawlaana rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam habibihi yal na yàlla yokk leeram lii lépp taxawaayam la am na lu ma ci xam ndax dama fekkee démb moo tax comme si que dafa mel ni yëgoon na ne dundam du yàgg ndax dafa sonnoon ci alxaaji Ngañ Sàmb bi sëriñ Ngañ amee brevet jógee teen tubaab ñëw fii di jàng xaj Maamor dafa sonnoon ci sëñ Ngañ ci yoonu Tiwaawan pour mu fonk ko mais mu sonnoon ci moom ci wàllu daayira yi sonn ci moom it ci wàllu tagg yonent bi comme si que dafa xamoon ne sëñ Ngañ mooy taxaw ginnaawam te li may am na lu ma ci xam waaye mu rafetal ko nag ndax xam naa ne bés bi lim ko jaral jaaxal na
semaine bu nekk dinañ bokk reer ñaari yoon waaye daanaka bi ñu jàppee bis bi ba léegi li ñu bokk reer bariwul biig daal laa xam ne bokk nañ fi reer ndax buy ñëw day fekk ma reer ba pare te man 23h daanaka laay reer naan lëwal minuit 0h boobu daal guddi gi du ma nelaw puisque boo fi nelawee baaxul ci santé ci ñi jàng santé kon moo lay wan ne am na lu ma xam ci moom ngir yàlla ak taxaw gu mu taxaw ci bis bi ñu ngi ko ciy ndokkeel di ko ñaanal yàlla na yéexe fekki alxaj Mamor li ko Mamor bàyyee lépp yàlla gën di rafet ci loxoom jabatu Mamor ku ciy def dara rek yow lay dimbale ndax xam naa Mamor yàlla defal na ko sutura fay ko payoor goo xam ne fii la commencé ndax xam naa boo yoon joxee wala nga yoxi sax gis gaa yi taxawu loolu te loolu ñëpp amuñu ko am ñoo xam ne dañu faatoog léegi gisuñu ko taxaw seen njaboot waaye Mamor yàlla defal na ko sutura sëñ Ngañ moo nekk ci gannaawam muutu ko ci njabootam mais gis naa ne bu yoxee am ñeneen ñi ñëw taxaw def loolu kon day gis ne yàlla defal na ko sutura wax naa ko fii ci armeel yi ma ne man de dama jaaxle armeel yi am na yoo xam ne raaf nañ doo xamati kan moo fa tëdd loolu xam nga li muy tegtale bàyyiwuñu doon waaye xaj Mamor saa boo fa demee day gis ne lay nañ ko dafay set daal dafa mel ni comme si que ni mu setee woon ci biir bi muy dund ci àdduna set googu daf ko topp ba ci bàmmeel wala li may wax du dëgg ñi fay faral di dem anuñu waaw day en tout cas daal day set beneen bi tamit seetlu naa ne ñu bëri daal ay benn tableau la am na ñoo xam ne amuñu tableau am na ñoo xam ne benn tableau même Mamor gis naa ne ñaari tableau moom lañ ko defal moo xam ne kon yitte ji mu amoon da daan génne otoom di ko dawal suba ba ngoon te buy ñëw ci këram mën naa bañ a indaale dara danaan jigéen ñi toppatoo leen dinaa am bu ma amee jox leen te ci aajo yi nit lay nekk ci soxlaay nit comme si que yàlla daf ko fay loo comme si que yàlla daf ko fay lam doon taxaw ci nit ñi kon yàlla ko yàlla yërëm yàlla na yàlla yaatal bàmmeel yàlla na yàlla leeral ko yàlla na yàlla woyofal suuf ci kawam njabootam yàlla sàmmal ko ginnaaw sëñ Ngañ maa ngi lay ndokkeel mbooleem say soxna jiital ci soxna Mamori bàjjen Alimatu soxna Zeynab soxna Jeelam Bengi li ñu am ak alxaj Mamor yàlla na yàlla teg ci loxo ndimbal di nuyu say soxnay bopp soxna Xadi Njaay soxna Ndey Xadi Fay lu ñu am ci yow yàlla na yàlla def ci barke di nuyu say bokk yëpp yi ñëw jàppale la di nuyu sa kilifa yëpp say nijaay yi ñëw jàppale la di nuyu itam kilifa yi ronu tànt bi jiital ci shérif Baay Abdu radiyallahu taala anhu li mu mujjee def ci tawassul ñaan yàlla ne ko defal ma nàngam maanaam poñe yàlla ne ko defal ma nàngam mu ngi ko def bésu alxames le 11 alxames àjjuma samedi mu waaj dimanche mu génn àdduna ci fajar li mujjee ñaan yàlla def ne ko yàlla ruus naa dajanteeg yow ma ñëw nga naan ma Abdou safara fitna see di tàkk ci Casamance lan moo tax defoo ci yitte ba safara sa fay geeru Casamance nit yàlla am na fi muy toll lu yàqu ci àdduna moom la ko yàlla di laaj ndax loolu la ñuy tuddee xutbu zaman kii lif jamono te Baay Abdou tolloon na foofu mu dem ba ñetti fan dese ko fi wala ñaari fan li mu mujjee ñaan yàlla lool la yàlla safara fitna see di tàkk Casamance yàlla fay waaye ma ngi ko jottali ko ci maamu shérif bii di turandoom wa bil waliyil aarifil bangeeri yunusina wel mansabil kabiri yàlla ne ko ki ngay wax xawma ko mu ne ko ki may wax mooy sa doomu soppe bi di sëtam ibni rasulil Mustafa al Adnani xalifati cheikhi bila buhtaan yàlla ne ko xam naa kooku loo bëgg Abdou mu ne ko anzil ala kaza maa taalufi bi jaahihim sahaiba taatufi yàlla ne ko loo bëgg Abdou xam naa ki ngay wax léegi
waaye léegi loo bëgg mu ne ko anzil loolu la ñuy wax du'aul amri yàlla kenn du ko teg ndigal anzil boo koy firi da nga naan yow yàlla nga wàcce ala Kaza ci Casamance yàlla nga fa wàcce jàmm maa ta'alufi ànd ak ñoom ñëpp ku ci nekk yàlla na am ñeewante ci moroomam defe naa yàlla nangul na ko ñaan bi ndax boobu lañ gëj a dégg balu fital ca Casamance gis nga lii may jàng lii Alaaji Abdu mujjee def ñaan ko ci Casamance Alxaaji Malick ñaan bii duma bàyyi may fen ndax amul lu may ruse ndax jël na àlliwa teg ko sama lupp jël xalima capp ci daaji bindal ma sama mu soxoroon lool ci man ci daara ci daan ma teg lu metti te tegu ko Abdou Fati rakkam mu xawoon ma jaaxal nag ma ne pourquoi Alaaji Malick soxor ci ma di ma tëj ci pantreem di ma tariloo may xaw a jaaxle ne mais kii lu tax mu soxor ci man te mook Abdou Fati ñoo bokk ndey ak bàyyi te defe ko ci Abdou Fati gannaaw ga nag laa xam lu tax ndax fi ma juddoo ci Tiwaawan moom fa la juddoo ndeke sama waajur moo ne ko Pape Mamour a ngi noonu teg naa ko say loxo moo tax fii li ma fi wax su baaxee moom la su bonee moom kon duma bàyyi may wax lu dul dëgg lii may wax nii ne Alaaji Abdu moom la mujjee ñaan yàlla magam Mouhamadul Mansour Niang sëñ Bay Niang lañ ko joxoon sëñ Bay Niang ndongo luñ ko mas a jox laaj nga sa papa sa bulletin de naissance daf lay jàngal daara jàngal la tubaab yalwaan moo yàqu suma njàng tubaab waaye ne ko noonu danañ ma dégg fu sore ndax jàng naa ba CM2 li yàq suñu njàng nag lenn rek la mooy booy jàngi école doo ndékki moo tax te booba temps oto yi dem caajaay fii la ñuy maroodee ci croisement Kaolack léegi te boo waree jàngi école pour nga mën a ndékki il faut nga rocceeku dem ci croisement bi yalwaan fa loo mën a ndékkee doo ko dem école sinon doo ndékki sëriñ bi di ñu tere loolu léegi benn pexe moo am mooy ñaan yàlla pour ñu dàq la te jamono boobu pour ñu dàq la il faut dinañ la gunge ba CM2 loolu moo tax sama njàng yam foofu waaye magam Mouhamadul Mansour Niang yàlla defal ko tawfiq mu jàng ba dem lycée Malick Sy jàng ba dem université jàng ba doon professeur université defe naa Bergamo la Polytechnique militaire de Saint-Louis mu doonoon fa kilifa yàlla na ko yàlla yokku leer ci choc la faatoo moo ko Alaaji Maalik ñoo bokk ndey ak baay baal ma fi may jaar yëpp rek dama bëgg a leeral lii ma wax Alaaji Abdu lii mujjee ñaan yàlla mu def ko benn qasida magam Mouhamadul Mansour Niang élèves yi mu yoroon ci Polytechnique militaire de Saint-Louis am benn ci élève boo xam ne Casamance la dëkk Mansour ne ko lii day jël qasida bi jël ñaan yàlla Alaaji Abdu bind mu ne ko lii pourtant boo ko takkee sa dikk yàlla mën na laa musal ci rebelle yi ci Casamance xale bi takk ko téere vacances jot mu dem Casamance ci mbaaxu yàlla ak kàttanam bis bi mu dugg dafa jaar ci miin bis bi explosé ñi ci nekk ñëpp dañu faatu mais xale bi moom seul dafa jékki saay gis boppam ak chaise bi mu toogoon ci bis bi ñu déposé ko ci benn garab te xamul fu mu jaar na Chérif kon jotaay bi yow lañ fi war a njëkk a nuyu ziar la am na yeneen yu ma mën a wax waaye du ko laaj ndax dafa guddi di nuyu alxaaji Mouhamadul Mansour Ka di ko ziyaare bu baax a baax ci kàddu yi mu wax te mu rafet yëpp yal na yàlla gën a rafetal say mbir xaj Malick Niang wax naa li may wax ci moom mooy sama sëriñ moo ma yar moo ma jàngal mooy sama kilif li may wax ne mu bëgg ngeen seede bu dee dëgg la
loolu moo am bu dul dëgg loolu moo am su ma ko nangoo loolu moo am su ma ko nanguwul loolu moo am ndax nii la dem maintenant de nangu gi ak bañ a nangu kooku man lay concerné waxtaan wax dëgg ci la ah kon yàlla na yàlla guddal safar di nuyu monsieur le maire Cheikh Issa Sall représentant ma ngi nii di Mor Sall di ko ziyaare bu baax a baax bërki démb def ma saisir Thiès la toll ne ma maag Cheikh Issa ñoo ànd Tiwaawan lañ dem te dañu bëggoon a gis sëñ Bay Abdou ma ne ko may ma une minute mu coupé ma ne ko jëlal numéro bi nga woo ko sama grand frère la ñoo bokk ndey ak baay boo demee dina la dugal ne la gis ngeen sëriñ bi seen yaakaar tasul ci man kon c'est-à-dire man nekkuma ci otage yu kenn du xale bu jigéen bu ma mos a moyal yàlla du ko ma mos a triande non ndimbalal yàlla nekkuma ci otage yu kenn ci ndimbalal yàlla mel njàmbaare beneen bi ci des mooy homme politique yi fi nekk yëpp xaw ma seen kër mosumaa taxaw mais dëgg la wala du dëgg mas naa leen a teg benn service kon li may wax dëgg la tabaarakallaahu waaw kon li may wax dëgg la xam nga ñun dañoo am benn natt booy wax dara ci nit am ñoo xam ne dañ naan diw ko day dóor dem naa ba dugg fa Macky Sall nekk dóoruma nday ramal nga de defal na ma teranga benn yoon xaw ma ko waaye gisaatuma parce que teranga ji ma defal moo ma dérange parce que waruma ko teg lu metti bi ma Mor faatoo dama choqué mu indil ma remontée gastrique xaw ma lu ma dal bu ma lekkee mu génn xaw ma lu ma dal ma dem seen hôpital di faju Abdourahmane ba fa nekk maa ko yeesal kurus ñu bindal ma ay analyse Abdourahmane ne ma kilifa yi fii ñëw bu ñu amee taxaw duñu fay lii nday ramaan fii te Tiwaawan la yaakaar kon waroo fay ma ne ko Abdou bàyyi rek ma làmb sama poos fay ñu wax mu ne noonu nañ dem ci ren nday rama jël dossier yëpp toppatoo ko fayuma dara yàlla ko yàlla fay waaye gisaatuma ndax damay faju booba temps wéruma te mënumaa delluwaat foofu mu may defal ak teranga boobu dama mujj urgence 24 wallahi falaa moo tere sama teranga di laa bëgg sama bopp man du ma sonal kenn parce que bëgguma nekk ci otage yu kenn te teranga yi ku ko topp di nga nekk ci otage yu nit ñi man kay sëñ bi sama sëriñ sëñ Bay Ñaŋ moom wax si attention sëñ Bay Ñaŋ moo ne si attention de mu ne ma na nga góorgóorlu ba ëllëg ku la xool waaye bu la kenn xool nga mu ne bu la ku la xool voilà philosophie am la ku leen ne jàkk ne ko mag laa leen kii moo ma yóbbu ba pale doomu soxna yi bi ñu dajee mu ne ma far force da ngay dem ma ne ko jéggal ma mu ne ma da ngay dem keroog la ñu kilifa ko jox bari na est-ce que jël naa te soxla woon naa ko xaalis bu bari la ñu jox ma ne leen jéggal leen kii mën na ko seet kon man lu may wax rek jàpp naa ne maa ngi cee góorgóorlu pour mu nekk dëgg yal na yàlla taxawu leen yal na yàlla jàppale leen bayati baabu yal na yàlla guddal sa fan li nga def ci Mamour xam naa Mamour yaa njëkk a def ci moom taxawaay te loolu am na lu ma ci xam yal na yàlla guddal sa fan di nuyu waa kër yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy ñi nekkoon ci table bi Abbas ak Jibi ak ñu ko àndal di nuyu suñu sëriñ sëñ Mara Fall sama sëriñ la sama xarit la bu masaane ñëw Tiwaawan ci man lay daal mook Mamour ay wëllëre lañ sa ñëw bi dekkal na lu bari ak yow waroo gëj a gisanteeg njabootu Mamour yàpp ak
parce que Maam Mor dafa am fu mu leen tegoon te njabootam xam nañ loolu kon sa ñëw bi rafet na, yàlla ko yàlla yàggal. sa bàjjen màggeen jigéen am na ñu mu yabal, soxna Aji Mbaye defe na ak ñim ko àndal, yàlla yàlla taxawu leen. beneen bi ci des mooy Cheikh Abdourahmane Thiombane di sama wëllëre di suma xarit. lii mu def sant ma ko de, ci mbaaxam la ko defee, sant ma ko mais ci mbaaxam la ko defee, kon yàlla na yàlla fay leen lii. sëñ Babacar Ba moom laa àndal. waxtaan wi du gàtt, sama kilifa gii di suma mag di suma xarit sëñ Massamba Mbacke, doomu soxna yi mu jiite yëpp bi ñuy def seen conférence fanati la ICS xaw ma CCF dafa ne kenn du ko def ku dul Pape Mamour Sy. voilà def nañ ko ñaari yoon ci Dakar, daf ne kenn du ko fi def, yéen ñëpp ko mën a def mais Pape Mamour Sy moo koy def. kon am na lu ñu yàlla boole te xam nga ko, parce que ku la dàq nga dem ci Maaram Mbàkke, ku ma dàq ma dem ci Maaram Mbàkke, kon la ñu bokk loo xam ne mënuñu ko sédd. waaw ko defee yàlla guddal sa fan. soxna Xadi Samb defe naa maa ngi koy nuyu di ko ziyaare, njabootu Alxaj Cheikh Samb yëpp, njabootu sëñ Badara Diop ñëpp. waxtaan wi nag ci gàttal mawduun xawla azmatil qiyam al insaniya, mooy la crise des valeurs humaines. pour aborder sujet bi nag dina ma jëlal ñaari point, mais benn point bi dama koy bàyyi jël benn point bi rek, beneen bi ñu lebal ma ko ba déwén. xam naa ma tënk ko kon ci 10 minutes ah. léegi dina ma jëlal ñaari minutes, waaye pour définition bi la crise des valeurs humaines, yàlla maanaam jikko yi ni mu yàqoo ba orma amatul ci société bi, kersa amatul, respect amatul, mbaax amatul, yiw amatul, tabe amatul, laabiir amatul. ñu rafle xeetu jikko yu baax yépp ah. te li ko waral loolu lan la? mbon dafa dab doomu aadama wala lu xew? xam nga dañu ne jamono dafa yàqu, àdduna dafa yàqu, mais jamono ba tey mu ngi fa mu nekkoon mu ngi fa, àdduna fa mu nekkoon ba tey mu ngi fa. mais suñu nee jamono nit lañ ci jublu, suñu nee àdduna nit lañ ci jublu. nit dafa yàqu, lu yàqu ci nit bopp bi wala tànk yi? déedéet, jikko ja moo yàqu. yàlla bi mu bindee nit daf ko woddaale ak ay jikko. tànk jikko yooyu mu ngi ci nit, loolu moo tax ñu naan nit. mais bu ñu demee ba jikko yi nekkatul ci nit, rafle na jikko yi, bu boobaa la ñuy wax nit yàqu na. mais nit su yàqoon kan lañ koy jiiñ? mooy société bi mu ganee àdduna. parce que nee naa la nit yàllaa ko bind te yàlla amul lu bon, kon du bind lu bon. kon nit mbaax cosaan la ci moom, mbon mooy gan ci moom. l'homme est naturellement bon, c'est la société qui le rend mauvais. loolu la Jean-Jacques Rousseau waxoon. mu ne nit, Jean-Jacques Rousseau mu ne l'homme est naturellement bon, c'est la société qui le rend mauvais. mais nee na mbaax cosaan la ci nit, mais suñu demee ba mu rafle mbaax yéen nee na nañ ko jiiñ société bi. te loolu waxu yonent bi la firi, bu'istu li utammima makaarimal axlaaq. yonent bi nee na dañ maa yónni pour ma joyanti jikko yi yàqu ci nit. kon wax jooju la firi. kon lan moo tax ñuy dund crise bi? ñaari point lay laaj, mais benn bi laay wax. kon lu ngeen mën a déglu ci man mooy cause et solution. mooy li ko sabab, su ma ko waxee ba pare wax lan moo tax ñu mën a delloowaat jikko yi comme fuñ mën a jaar. kon ñu ñëw ci cause yi. li ko causé yépp te moo di wa min ahammi musabbibaatihi, li gën a profond ci li causé li tax jikko yi yàq ba kenn xàmmeetul kenn. te pour nga xam ne jamono yàqu na, il faut nga dem ci internet bi. mais booy doxantu ci mbedd dëkk bi doo xam lu xew, parce que pour nga gis bon du yomb.
mais boo demee ci internet bi ci ngay doog a xam dëgg-dëgg àdduna yàqu na xale yi kenn yaratu leen xale yu jigéen yi ñu am 14 ans xam nañ loo xam ne seeni ay waajur xamuñu ko ñu ngi dem foo xam ne seeni ay waajur yëguñu ko ñu ngi jokkook téléphone ba fajar seen waajur du ko yëg am na ci ñoo xam ne sax dem nañ ba di jël drogue am na ñoo xam ne ñu ngi suus te ay 14 ans la ñuy am ay 15 ans 16 ans di suus te suus mën na laa yóbbu ci sa xel dem ba ngay jaay suusal c'est pas bon te jigéen warul jaay suusal c'est pas bon ah am na ci ñoo xam ne ñu ngi jël vol ba mu yóbbu leen ci ñuy voler lu ñu romb mu dem te jigéen kenn xamee ko woon sàcc mais ñu ci bari ci ñoom ñu ngi voler léegi li ko waral mooy jikko yooyu moom la ñu rafle ah jikko yooyu la ñu rafle su ko defee bi gën a profond ci li nga xam ne moo tax ñu rafle jikko yooyu wa min ahammi musabbibaati adamu tamassuk bi axlaaqil kitaabi wa sunna mooy ñukk gi ñu fi ne ñukk njàngaleem am alquran ak ñukk gi ñu fi ne ñukk njàngaleem yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dem ci les pays occidentaux muy tubaab yi di leen roy ci seen doxalin te loolu jiguñu ñun dafa am lu ñu ji tubaab moo ñàkk kersa tubaab moo mën a mooy yàlla te loolu du ko déranger te ñun roy nañ leen ci loolu te baasu jikko ju rafet mooy alquran ak sunna alladayni huma masdar al axlaq al xasana baasu jikko ju rafet mooy alquran ak sunna li la alquran sant sunna sant la ko boo ko toppee di nga am jikko ju rafet alladayni huma masdar al axlaqi wa sunna allati biha yartaqi biha kullu mujtamain ndax jikko ju rafet ci la ñuy développer société wa yatamayazu biha li naan les valeurs pour bâtir une bonne société ou une société modèle. Pour nga am société bu mucc ayib la ñu koy tabaxee mooy jikko yu rafet kon li ñu yóbbee crise bi ñu nekk jikko yëpp yàqu mooy ñàkk dund alquran ñàkk dund sunna te yonent sunu borom nee na wa man arada an dikri fa inna lahu maishatan danka ku fi bàyyi alquran bàyyi fi njàngale yàlla bàyyi fi njàngale yonent bi sallallahu alayhi wasallam fa inna lahu maishatan danka li ñu naan dankul aish mooy une vie difficile une vie pauvre soo fi bàyyee njàngale alquran bàyyi fi njàngale yonent bi sallallahu alayhi wasallam yàlla dana la natt parce que boo fi bàyyi loolu sa jikko day yàq te sa jikko bu yàqoo yàlla daf lay natt sa dund dafay bari ay soucis bari ay difficulté dund gu dee tane lay doon boo añee doo reer boo reeree doo ndékki boo feebaree doo mën a faju lu waral loolu mooy dafay créer benn crise économique parce que nit ñi seen jikko bu yàqoo yàlla day gàntuloo asamaan si asamaan du tawati te asamaan bu tawatul mbay mi day am problème mbay mi su bu baaxatul commerce du baaxati commerce bu daanoo dañuy am problème industrie usine yëpp ay tëj ko defee nag ñu commencé songu état fekk problème mu crise économique moo dal état amatul fu mu tibbee te état bu jamono bu ñàkkee am fu mu tibbee aw askanam dañuy sonn moo tax alquran attiré loonu sunu attention ne na ngeen def ndànk su ngeen demee ba seen jikko yàqu yàlla dana gàntal asamaan su gàntoo mbay mi gànt su gàntoo commerce bi taxaw commerce bu taxaw industrie taxaw industrie bu taxawee su ko defee ñu am problème crise économique bu amee su ko defee agression dafay bari cambriolage yi dafay bari bëccëgu ndar kam jël alalu jàmbur faat ko loolu bari na wala bari na kon ñàkk
defar sunu ay jikko daf ñuy indil problème bi kon li ko posé bi ci gën a profond mooy bàyyi fi alquran ak sunna bi ci topp mooy riyaabul waasi ak diini mooy dañu manqué li ñoo tuddee un leadership julli dañoo tas mag ñi li tax ñu créé woon tariqa yi xam nga lan la pour l'islam gën a am doole mais ñun léegi la ko mag ñi jàppee woon ak niñ ko jàppee du benn ñun niñ ko jàppee léegi mooy tariqa dañ ko def comme arme di ko gerante suñu biir am na ci ñoo xam ne àgg nañ ci ba sëñ Ngëñ Sàmb nii man su ma bëggee doomam sëñ Ngëñ Sàmb xam ne murit la sëñ Ngëñ Sàmb du ma may doomam kon jël na tariqaam def ko arme wala déet su ko defee ku ci nekk kilifa moo koy ñor tey jii sëñ Babacar Mansour bu fekkoon dafa génn ne bàyyi leen lu bon man ma bokk ci tariqa boo xam ne bokkul ak tariqa bi sëñ Babacar Mansour di kii du ma nangoo dégg loolu parce que sama kilifa moo may ñor comme doonte dëgg la mais su ma sañoon sama làmmiñu kilifa lay génne ku nekk kilifa ma ko ñor loolu nag bu ñu fa àggee dañuy am problème mu diine ji dafay sooxe diine ji ñoom ñëpp dañu waroon a am un leadership benn njiit koo xam ne insaan daaya dafay mën a waarate ci yàlla dafay mën a woote ci yàlla insaan daafi dafay mën a défendre jaam yépp fàtte boppam ngir société bi comme tawfiq bi yàlla defaloon alxaaji Abdou Aziz Dabakh kilifa diine yi nekk Sénégal yépp doyloo ko mu wuti leen ci lépp luy wàññent lu nar a gaañ société bi sëñ Abdou taxaw su baaxee mu soññ su bonee mu ne fekk leen ma ci zaawiya bi guerre bu tàkk mu ne fekk leen ma ci zaawiya bi ñaan yàlla ba lépp sedd ñëpp déggal ko moo xam foo mën a bokk loolu la ñu manqué moo tax ñuy dund lii bu ñaareel bi mooy li ñu tuddee tajaahulu mafahimil adli wal fadila wal musaawaat mooy réere gi ñu réere li nga xam ne mooy concept équité te équité mooy base justice te ku ci nekk xam nga ne justice fi mu nekk dafa demee boor day am ñu muy valable ci ñoom am xam ñoo xam ne duñu valable ci ñoom man tey jii su ma defoon njombe maama seen mii def njombe ñu dem ci justice man naa am maama seen mooy des ca kaso ba mën ma ñibbi si waat dañu am problème mu comprendre lan mooy concept équité maanaam ku ci nekk non maanaam dañu am problème mu mandute moo tax ñuy dund lii àdduna yàqu te yonent bi mu ñëwee lii la njëkk a réglé xoolal yonent bi dafay nàmp ci benn jigéen bu ñu tuddee Halima as-Saadiya yonent buñ ko joxee benn ween mu nàmp su ko ndaw si joxee beneen ween bi yonent bi du ko nàmp puisque yonent bi moom kese nàmpul woon ci soxna si dafa am beneen liir bu fa doon nàmp soxna si boole leen di leen nàmpandaloo yonent buñ ko joxee bii mu nàmp su nàmpee ba pare bële du ko nangoo nàmp xam nga lu tax yonent Cheikh Al Hadj Malick nee na bul way de lahu bada fi btidaayil amri maadilatun lillahi adlun bada fii taalikal umami yonent liir la dafa toll ci nàmp mais li mu njëkk a réglé li yàq àdduna mooy ñàkk a comprendre li nga xam ne mooy base justice te mooy équité yonent bi li mu ci njëkk a jàngale njëkk ko gérer boobu xale rek la ba sax Cheikh Al Hadj Malick yéemu ci nee na li njëkk a feeñ ci mbiru yonent bi mooy li mu jàngale mooy nit bu ñu bëggee àdduna dox mooy ku ci nekk li nga moom da nga cay yem li sa morom moom nga bàyyi kook moom coow li lii moo ko indi da ngay gis koo xam ne la ma moom téye na ko ba pare di xëccoo sa waay la moom lii moo indi problème bi ku ci nekk maa ngi lay jiiñal ci yàlla ne bu fekkoon ku ci nekk li nga moom rek nga yem sa morom la mu moom bàyyi nga ko moom est-ce que problème dina am yonent bi lii la njëkk lijjanti dañu am problème mu justice bi ci topp mooy wal fadila te moo di les vertus
ngëneel yi nga xam ne moo tax moom la yàlla moo ñaalee doomu aadama ba tax doomu aadama gën ku dul moroom ku dul doomu aadama loolu dañ ko réeree bu ñu demee ba doomu aadama ci boppam liggéey ba am alal ju bari bind signé dem ci droit dem ci yoon ñu bind signé mu ne su ma génnee àdduna sama milliards yi ne ko sama xaj bii doon jël xaj utal ko passeport muy tukki la alxuraan doon wax ñëw buñ demee ba sëyeeg xaj moo lay gënal sëyeeg doomu aadama buñ demee ba sëyeeg bu dee jigéen la mu sëyeeg moroomu jigéenam moo koy gënal mu sëyeeg góor bu dee góor la mu sëyeeg moroomu góoram moo koy gënal mu sëyeeg jigéen suñu borom ne su ngeen fa àggee nag dëgg-dëgg ulaa'ika kal an'aam suñu borom ne ñàkk ngeen valeur yéen a ngi mel ne ay bàyyi ma suñu borom dabaatal ko ne bal hum adal yéen sax yi bàyyi maa leen tane parce que bàyyi ma am na loo xam ne du ko def bi ci topp mu ne li tax ñuy dund crise bi mooy réere gu ñu réere al musaawaat nous sommes tous au même pied d'égalité fii ñun ñëpp a fi yem donte daraja ji ëppante nañ mais ñun ñëpp a fi yem bu demee ci kanamu justice man su ma defee njombe maama seen mii def njombe bu ñu xool ci Alaaji Maalik nañ ma teg liñ ma war a teg maama seen mii tamit ñu teg ko liñ ko war a teg waaye bu dee def man damaa def njombe maanaam dama jël portable jàmbur maama seen jël portable jàmbur ñu dem sëñ Gañ Sàmb woo alxaj Mahamadul Mansour ko wala mu woo alxaj Maalik Ñang ne leen seen waa ji kat téye nañ ko lu mu def dafa jël portable jàmbur nu Alaaji Maalik di def Moustapha lay woo direct Moustapha jot sëñ Bay Mansour ñu lijjanti ma génn kii ku koy lijjanti man na faa def juróom-ñaari at ba nit ñi naan soppee fu mu nekk problème boobu la ñu am maanaam justice dafa am ñu mu valable ci ñoom maanaam li ñuy tudde nous sommes tous au même pied d'égalité dafa am ñu muy valable ci ñoom am ñoo xam ne du valable te yonent bi nee na su ngeen demee ba toll fii àdduna yàqu na yonent sa asalam nee na su ngeen demee ba toll fii la alagoon ñooña dinañ leen alag te ñun fa lañ toll am na fi ñoo xam ne suñu defee njombe mais 2 mois 3 mois nga gis leen ñuy taxawaalu am ñoo xam ne suñu defee ganaar sax buñ ko sàccee mën nañ leen a tëj 10 ans yonent bi nee na innama halaka qablakum iza saraka fihim alsharif tarakuhu wa iza saraka fihim aldaif aqamu alxadda alayhi sallallahu alayhi wa sallam nee na am na lu ñoo xam ne ni la leen alagoon ëllëg mooy réere gi ñu réere li nga xam ne mooy concept égalité ndax nee na ku tedd ku bokk fu baax borom yax bu rëy su fekkee dafa sàcc jërëjëf nee na kenn du dagg loxoom bu dee koo xam ne nii nag ku woyof mbubb la nee na su sàccee nee na ñu dagg loxoom nee na injustice boobu su fekkee dem ngeen ba koy dund nee na mu neex leen wala mu naqaran yàlla dana gàntul seen mbir yëpp seen dund jafe ku bëgg a faju doo faju ku bëgg a lekk boo añee doo reer boo reeree doo ndékki da ngay am problème mu solu da ngay am problème difficulté yoo xam ne di soucier di stressé te doo xam foo jëm te bu ñu waxantee dëgg Sénégal foofu la toll ñu ngi ñaan yàlla wa ma zalika ala allahi bi azizin yàlla nañ ko teewee déwén wasalaamu aleykum wa rahmatullah Thank you.